5M TV Sénégal. chaîne bi leen di jox xibaar yi leen ci anam yu wér te wóor. jaajëfal nañ leen mbokku internet yu 5M TV Sénégal dal leen jàmm ci seen chaîne bi lee xibaar yi dañ koy daal di tàmbali ak nag mbiru politique El Malick Ndiaye moom bokk ci nag parti bi di Pastef daal di nay àddu ngir nag ñu daal di bàyyi lépp lu jëm nag ci parti politique bile di nag APR ñu koy woowee rek parti politique Alliance pour la République ginnaaw mbir yu doy waar yi nga xam ne nemmeeku na ko moom mu jàpp ni kon ñoom dañoo rek daal di génn ci article 4 bu constitution bi ginnaaw li nga xam ni moom la ñu taxawee te ñoom nag ñuy république ak yelleefu doomu aadama yi nga xam ni ca loi boobee tudd nañ ko ca 81-17 bu nag 6 mai 1981 mu jëm ci wàllu parti politique yi ñu saytuwaat ko jëm rek daal di koy tuddee 89-36 bu 12 octobre 1989 mu mel ni activité yooyu ñuy amal ñoom nag dafa mel ni dañoo rek jaaree ca wet ga ndax nag mbiru violence dong rek lañ ci nemmeeku rawatina ci manifestation yi nga xam ne rek moo fi amoon ca weeru mars atum 2021 ba ci juin atum 2023 ginnaaw nag ñoom témoignage yi nga xam ne def nañ ko ak nit ñi liggéeyee jëm ci wàllu enquête yi nga xam ni def nañ ko itam parti alliance bi li daal nag ñoom dañuy rek daal di jël ay arme waaye itam jël ay nervi daal di koy boole ci seen biir rawatina lu jëm ci way takk der yi ngir ñu amal seen liggéey ci anam yu ñaaw nag di tiire jëm ci way manifestant yi nga xam ni ñoom ñoo daal di rek ñëw di xeex seen ak seen yelleef mu ni nag document d'organisation bu jëm ci mbir moomee tamit ñaawlu nañ ko ndax foofee ca siège bu APR ba nekk ca Wakaam foofee nga xam ne gis nañ fa ay pick-up yu bare ñoo fa daal di nekk ñoom saa bu ñuy dem rek ci yooyee la ñuy rek jël daal di dem sur le terrain ba ci woto yooyee sax nag ñoom nga xam ni dañ koy daal di jël jëm ci nguur gi lee rawatina foofee ca ministère de l'éducation nationale ginnaaw ab reportage bu journal Le Monde daal di def ci fukki fan ak ñaar ci weeru juin atum 2023 nervi yooyee ñoom dañ leen daal di recruter maanaam dañ leen daal di woo te dañ leen di jox sax nag ab paas ginnaaw responsable bu APR bi lee mu ni kon loolee ñoom ab guerre lañ fi bëgg indi moo tax nag ñu def lu ñu mel ndax ay arme blanche la ñuy yore ay paaka ay gourda te loolee di ko songu ci kaw manifestant yi lee ñu ñaawlu ko nag bu baax a baax moom ba tey rek muy wax ni li daal moo waral ñun dañuy taxaw rek temb daal di rek dàq lépp loo xam ne rek moom Alliance pour la République bi lee di APR taxawal na ko fii ndax nag moom dafa rek teggi lu jëm ci loi bi rek nu muy doxalee ci wàllu politique rawatina lu jëm ci wàllu manifestation ak itam lu jëm ci wàllu campagne.